Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci bop ci ñom ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci bop ci ñom ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci bop ci ñom ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci ñom ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci bop ci ñom ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci ñom ci sen ci ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon boy bo nga préparé parce que fétal lay kat sanday ci bop